asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu leen di te leen ziyaare tey nag dañ leen indiloon benn téere bi ñuy wax muallimul qiraat muy jàngale muy jàngale ijji téere ijji la kon képp koo xam ne bëggoo nga firi ijji te xamoon na def bay firi ijji mën nga ñu topp incha allah ci tiktok bi ak ci youtube bi waaw kon dañ koy jàngale ci tiktok bi ak ci youtube bi kon képp koo xam ne yittee la rek incha allah na nga dem suñu youtube al Bachir Officiel nga bind fa abonné fa di partage dinañ am solo kon maa ngi ñaan képp koo xam ne wutagut téere bi mu bëgg a jàng fere jéem bëgg a fere ci maa ngi ñaan nga wut ko waaw ndax wut ko day dana ci am solo lool pour nga koy mën a topp waaw kon fii la tàmbale a ba ta sa ja xa xo da da ra waaw day yem foofu jéem a topp lii a ba ta sa ja xa xo da da ro a ba ta sa sa ja xa xo da da ro kon loolu la waaw kon day yem foofu rek nga fexe topp loolu rek incha allah waaw loo ci xamul rek incha allah danga ko def danga koy laaj ci commentaire yi incha allah ñu jéem la ci tontu waaw waaw loo ci xamul rek danga koy laaj ci commentaire yi ñu tontu la ci incha allah ñu gën la ko leeral kon ñooy ñaan képp koo xam ne yaa ngi topp rek dañuy bëgg ngay def sa réaction si commentaire yi pour ñu xam ne ñu ngi koy topp waaw kon jërë ngeen jëf ba beneen vidéo waaw ñoo ngi ñaan nag képp koo xam ne jot nga ci rek nga partage ko sa keneen sa morom wala sa xarit ba mu mën a gën a yaatu waaw kon lii nag dañ ciy jublu ngir jàngale rek ngir xamale ñëpp rek képp koo xam ne maanaam desoo nga fer ji rek nga gën a maanaam kii fii nga gën a concentré wu fii waaw jàmm yàlla dong lañ ci jublu kon képp koo xam ne maanaam jot nga ci rek nañ ñu ko tasaare ngir jëm suñu borom rek te yàlla tax jërë ngeen jëf